أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بدادي وقلمي lii mooy xutba bi Sëriñ Tuubaa def ci julli Iid yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. yàlla na yàlla defal xéewal ak mucc sunu sang di sunu kilifa sayyiduna Muhammad moo ki ñoñ ak i saaba. ginnaaw loolu xam leen ne bis bii bisub mbég la ci bépp jullit bu gëm yàlla tey rafetal. kon na ngeen ci sant yàlla bu baax ngir bis bii kat mbégte la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci képp ku jaar ci yoon. maa ngi leen di dénk ci bis bii ak ci lu dul bis bi ngeen farlu ci taqook li leen yàlla tànnal ci ay jikko ak i pas-pas ak i wax ak i jëf te lépp jëm yàlla rekk tax. maa ngi leen di dénk ci bis bii ngeen wattandiku def ci lépp loo xam ne digle wuñu ko ci diine wala muy aada du lislaam rafetluwul. ndax kat di leen sunu boroom tànnal ci la seen texek àdduna ak àllaaxira nekk. texe ñeel na képp ku jëmul ci leneen lu dul boroomam te taqook faw li yàlla bëgg tey setal xolam. alkaande ñeel na képp ku topp seytaane mu jëme ko ci bànneexu bakkanam. ndax kooku kat fi muy mujj mooy gàcce ak naqar. sunu boroom tabaaraka wa taala wax na ni wa maa aataakumu rasuul faxuduuhu. lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ci jàpp. mu dellu wax ni fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yarah. waaye def ci lu baax lu mu néew dana gis njariñam. texe ñeel na képp ku jàpp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi te iteem yépp jëm ci lu baax te bañ a jëm ci safaan. alkaande ñeel na képp ku fi bàyyi li yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam indi. yéen sama mbokki jullit yi maa ngi leen di dénk ngir jëm yàlla ngeen bañ a wan ginnaaw mukk li leen yàlla digal. ndax bañ a tënku ci ndigali yàlla yi du leen jëme ci lu dul naqar ak coono. maa ngi leen di tere ba tey def lépp loo xam ne leeru leen dëppoo nag njub ngir loolu da leen di xañ yool ak ngërëmal yàlla. bu leen sàkku mukk tedd nga ci lu dul ragal yàlla. ndax tedd nga kët mooy ragal yàlla. bu leen sàkku mukk daraja ci keneen ku dul yàlla mi boroom kàttan tey teral képp ku soow
ci daraje yonent sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne wan na ginnaaw yàlla tabaraka wa taala jëm ci leneen lu dul moom, sunu boroom dana ko bàyyeeg boppam ak bànneexu bakkanam. képp koo xam ne nag jëm na ci yàlla tabaraka wa taala ànd ak wasiila, sunu boroom dana ko wommatal ay may. sunu boroom wax na ci alquraan ni yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen boroom. dellu wax ni ittaqillaha haythu kunt, na nga ragal yàlla foo mën a nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. képp ku gëm yàlla te gëm bis penc nay wax lu baax wala mu noppi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la ne ni dina ràmm képp ku bokk ci xeetam te tuub ay bàkkaaram balaa faatu. mu tekki ne képp ku tuubul tuub gu sell na xam ni yonent bi moom def na la ko war ngir digal na ko li mu ko war a digal lépp. yow sunu boroom ñi ngi lay ñaan nga bañ a wëlbati sunu xol ginnaaw ba nga ñu gindee ci yoonu njub. ñoo ngi lay ñaan nga defal ñu yërmande yow mi aji may. yow sunu boroom ñoo ngi lay ñaan nga jéggal ak képp ku ñu jiitu ci lislaam, te bul def mukk ci sunu xol mbañeel ci képp ku la gëm yow mi boroom yërmande. ñi ngi sant yàlla mi def bisub iid bii di bisub bernde, bisub bégle ak yaatal sa njaboot. yàlla na yàlla defal xéewal ak mucc ci jiiduna Muhammad mi nga xam ni moo ñu génne ci lëndëm ak réer ak bokkaale ak naafeq ak xeebu. moo ki ñoñam ak i saaba ak képp ku leen topp. ginnaaw loolu xam leen bis bii bis bu barkeel la boo xam ne yàlla defal nañu ci ñun jullit yi lu mu defalul keneen. kon na ngeen sant yàlla bu baax ci li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ci bis bii. bis bii bisub lekk la ak naan ci ngëneelu yàlla. képp ku ci sant yàlla dana làq ay ngëneel. kon sàkku leen ci bis bii mayi sunu boroom yi tabaraka wa taala, ndax moom kat moo leen musal ci lor yi. na ngeen tuub jëm ci yàlla te jéggalu ko bépp mooy, ndax mooy aji jéggale te moo leen mën a aar ci tooñkat yi. na ngeen jublu seen boroom ci sàmmoonteeg alquraan ak sunna ak dëppoog boroom xam-xam yi. kon yàlla tabaraka wa taala dana leen aar ci daraja yonent sallallahu alayhi wa sallam ci pexe ñu ko nangulul. ñi sant yàlla mi ñu gindi ba ñu mën a wax lii moom mi nga xam ne amul dend. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.